بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم mbokki àdduna ñi ngi dellu siwaat di leen nuyoog lislaam di leen balu xaq te ñaan yàlla subhanahu wa taala mu bala ñu jéggal ñu dellu siwaat ak seen chaîne bi di Shabiba TV ci seen émission bi di jotaayu daara yi ngeen ànd ceeg seen mbokk Abdoul Aziz Thiam tey mu seet si benn daara boo xamante ne bi daara la ci daara yi daara joo xamante ne bi fa tabarakallahu mi ngi dajale ay góor ak ay jigéen waaye it mi ngi ciy def liggéey bu am solo liggéey bu am njariñ lool ci wàllu alquran cig mokkal ak cig njàng mu set waaye ci it xam naka nga war a jàngee alquran daara jooju moom la ñu tuddee madrasatu Serigne Hadi Touré mi ñëpp xam ca Fass Touré mi nga xamante ne bi ku fa génn ñu yëg ni am na loo amee ci alquran ak nu mu mën a doon ak wala nu mu mën a toll daara jooju it fa tabarakallahu moom la ñu seet si it sunu mbokk sunu xarit di imam Khoumeyni Touré bu alxaaji Hadi Touré ñu gënoon koo xam ci alaaji Hadi Muallim fa tabarakallahu ci gàttal ñu ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla yeesal yërmande ci kawam yal na yàlla woyofal suuf ci kawam yal na yàlla xare ko aljanna moom mi nga xamante ne bii moo sosoon daara ji waaye dem bàyyi fi njabootam bàyyi fi doomam fa tabarakallahu ñu taxawu daara ji ba tey ñu ñëwoon seet si ko kon du ñu def lu dul bàyyi imam Khoumeyni Touré incha allah mu nuyoo ak mbokk yi bu paree rek incha allah ñu dugg ci waxtaan bi imam salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi nuyu waa Shabiba TV. di nuyu ki ne ci bopp bi te mooy Oustaz Abdoulaye Thiam. ak ñi mi àndal. di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. jërëjëf incha allah waa daara ji ñu ngi leen di dalal. di leen tatagal di leen nuyu di leen ziar di leen wax marhaban bikum. jërëjëf Touré ñu nit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax tabaarakallah di laaj rek laaj bi njëkk xam naa laaj yooyu sax du bari yu ñu koy laaj waaye daara ji ban année la ko boroom sosoon ak lan moo nekkoon hadaf bi taxaw mu taxawal daara ji. jërëjëf oustaz comme ni nga ko waxee rek daara ji ki ko sos mooy suñu wayjur ñu koy ñaanal fa mu tëdd yal na yàlla leeral bàmmeelam te yaatal ko. amiin yaa rabbal aalamiin. te oyofal suuf ci kawam. amiin yaa rabb. moom de yaakaar naa ku ko xam ko ci yëngatoom yépp mooy alquran. nekkoon na dëkk bu ñu wax Gàmbi ca biir Kaama fa la daara ja nekkoon. ginnaaw ba nga xamee ni way juróom làqu na. mu xaw a sori njaboot ga ci lañ sàkku ci moom ni ko na ñëw jege si njaboot gi ci la tuxalee daara ji indi ko fii ci Ndakaaru. macha allah waaye daara ji bi muy ñëw yaakaar naa li ko toppoon ci ay donga matul woon sax juróom ci ay Gàmbi lañ woon. ci la ñëw fii ci Parcelles sanc fii bi ñu ñëw suñu mbokk suñu sëriñ Maxtaar Silla moom moo ñu dalal. macha allah yàlla def loolu 2009 la. hadafam moo nekkoon dundal alquran te bañ koo dundee. dundal alquran fexe ba fépp foo xam ni maamam ju baax ja Serigne Hadi Touré yemale na fa njàngal alquran mu fexe ba commencé foofa di sos. di dem. sof di dem. sos di dem. loolu lépp moo nekkoon mbébétam te lu koy firndeel mooy moom fépp foo tudd ci Europe fu dul Allemagne yaakaar naa teg na fa tànkam. waaye li taxoon mu bàyyi fa loolu lépp ñëw ubbi daara. dafa nekkoon France waaye ñam fa nekkoon comportement ba ak dund ba ak doxalin ba neexu ko. saa su tëddee du nelaw ndax domiram may ko woon mi nelaw. ci la xam ne lii ma nekk nii nekkul sama ndono. ci la xëy bàyyi fa lépp daal di ñëw Sénégal ci la ubbi daara boobu ba léegi yàlla def mu jiituñu bu yàggul nag waaye hadafam daal mooy. dundal alquran fexe ba doomi lislaam yi xam lan mooy alquran te jàng ko. moom tamit foofu la yàlla daal di yemale dundam. macha allah mu daal dem bàyyi ñu fi. ndeysaan moom ban année la génn àdduna. mi ngi génn àdduna
2018 bi passé 2018 ci premier jour ci koor gi tombenteeg mercredi 16 mai yaakaar naa macha allah ay yor noonu yor rek yal na yàlla yërëm ko amiin amiin liggéeyam bu am solo bi mu fi bàyyi te mu teg ko ci seen loxo ndax mës ngeen a wax ci moom ngeen waxtaan ceeg moom fan la bëgg a jëmale mbir mi ak ndax bi mu leen ko waxee tànk yooyu mu leen tegoon ba tey ndax yéen a ngi ceem déet. jërëjëf Oustaz Abdallah laaj bi damay sawar lool ci tontu ko ndaxte moom dafa nekkoon kilifa goo xam ni dafa wàcce woon boppam daan diisoo ak ay njabootam. man daan naa waxtaan ak moom lu bëree bëri ci daara ji bokk na ci lim ma gëmloo woon ak lim ma wonoon. mooy que ni moom lépp loo xam ni mën na ko ci am ci àdduna ay milliards ak lu mu mën di doon buñ ko tegalee fii tegal ko benn dongo boo xam ni moom moo ko jàngal ba mu wàcc mu jàngal ko ba mu mokkal alxuraan mu xam diineem. loolu moo gën a sedd xolam fuuf jox ay milliards ak àdduna ak li ci biiram. ba pare ñun loolu noonu pas-pas boobu mu amoon ñun moom la ñu gëmloo woon. moo tax ba ñun ginnaawam mënuñoo def leneen du dul loolu. macha allah dañuy ñaan yàlla nag yàlla dimbaliñ ci. waaye moom. gëm-gëmam ak bëgg-bëggam lépp. daray àdduna nekku ca. lépp rek mooy alquran ak njaboot alquran. macha allah waaw bu ko defee moom tamit li mu bëggoon mooy alquran daal tasaaroo fii ci daara ji. tasaaroo ci parcelle tasaaroo ci dëkk bi. ba fépp foo mën ne ci àdduna bi rek ngay dégg alquran. loolu daal moo doon seeral xalam. macha allah rabbi wax ji am na solo lool rafet na. tabaarakallahu lépp loo xamante ne bii it mébétoon na ko te ngeen teg ci seen tànk yal na yàlla jàppale leen ci. ba lépp loo xamante ne bii bëggoon na ko rek ngeen yeggale ko fu raw njortam moom it. waaw léegi bu ñu doon laaj daara ji fii xale yi ñaata lañu. waaw nombre xale yi taqriban xam naa day nekk 92. 92 personnes. léegi fii dañ fiy mokkale. waaw dañ fiy mokkal alquran. ndaxte. diggante 2009 ak léegi li fi mokk ci ay xale yu mokk alxuraan bari na macha allah te ku ci mokkal li da lay jox sa shahada boo xam ni day wane ni mokkal nga ko ci riwaayat Xasan Asim jël nañ la ko ci ay ñu uute téer yu uute te itam dal la koy jébbal ci suñu conférence bi ñuy def ci nihaaya sana bi macha allah dañuy mokk alxuraan dañuy wàcc alxuraan wàcc bu rafet daal. kon fii ku fi mokkal dañ lay jox shahada. waaw dañ lay jox shahada boobu gouvernement bi reconnaître na ko wala. waaw loolu nag moom xam naa nekkoon na sama papa doon na jox mais li ma wóor ba wóor mooy. jox nañ fi nit ay shahada daal. macha allah jox nañ fi ay shahada. yal na yàlla mottali ba gouvernement bi reconnaître ko. amiin fu ñu ko wane ci àdduna bi ñu xam ni daara ji moo mokkaloo xale bi. amiin amiin incha allahu rabbi léegi li ñu ci teg rek mooy. gis nañu fi ay xale ay góor ak ay jigéen. ndax ñoom ñëpp dañu internet wala dafa am ay externe yu wàcc di ñibbi. jërëjëf daara ji ñetti xaaj la. xaaj bi njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañuy internet. deuxième xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañuy yendu. ñi nga ak troisième bi mooy ñi nga xam ne dañuy jàng di wàcc. ñoo ci gën a néew nag. am nay internat ñi nga xam seen lépp fii la féete. comme ku nekk seen kër rek ñoom ni ñaari xaaj la. xaaj bi njëkk mooy xale bi nga xam ne amagul 15 ans su ñëwee dañ koy booleeg ndeyu daaraam. daanaka ñun jàng rek lañ koy def. mais wàllum cetam sa ngoom lekkam lépp ci ndeyu daaraam lay nekk. d'accord bu fekkee ne xale bi am na 15 ans jëm kaw nga xam ne magum jëm la dëgër na. su boobaa ñu fóot la lañ koy defal waaye leneen lu du fóot moo koy defal boppam. duñ ko jox bagaasam moo koy téye ay xaalisam moo koy téye. duñ nangu tamit xaalis bi nekk xaalis bu takk boo xam ni bu ko defee xale bi nga xam ne day yendu mooy deuxième bi. suñ duggee 9h guddi 20h30 lay wàccaat. dem ñibbi. troisième bi nag te ku ko bëgg na du ma la ci xiirtal bu baax. mooy xale bi jàng di wàcc. ku ko bëgg dama naan la ah yaa ngi koy def de waaye man da gënalu ma ndaxte xale da ci am ñoo xam ni mun nañ déclarer seen que ñi ngi dem ci daara ja fekk demuñ ci daara ja bu ko defee ñetti xaaj yooyu moo fi am. alhamdulilah macha allah rabbi yal na yàlla jàppale. amiin kon daara ji bu ñu déggee bu baax a baax seen wàllu dund ci daara ji la war ci ñi nga xamante ne bii ñu ngi fi internet. waaw. ñoom chaque jour. xam nañu ni daara moom foo tuddee daara. yëg ni di nga am yenn problème yoo xamante ni faw daara ji jànkonte ko. dëgg la. lan nga ñu ci mën a wax lu tuuti loo xamante ni bii daara ji mi ngi koy jànkonteel. dëgg la xanaa comme li may yëg nii. li ma jàpp ni moom laa yëg ni moom la sama mbokki daara yi yëpp di dund. waaye
boo yëgee ni yow yaa ngi ci liggéeyu yàlla lu mu diis diis day oyof ndax lu tax xiyara ga moo tax ndax xayrukum xadis bu siiw boo xam ni lem dégg la muy ëmb ci maani ñu bëri dañ ko desee dégg mooy xiyara gën nit ñi yombul nag dëgg la gën nit ñi képp koo xam dangaa bëgg a gën nit ñi di nga xaar kaso di nga xaar di nga xaar fande di nga xaar ñàkk añ di nga xaar ñàkk sangu dégg nga di nga xaar lépp loo xam ne rek suubaat ak mashaqaat di nga xaar bu ko defee lu tax ndax la yenent bi dëxal moom moo xiyara ga xayrukum kon loolu yi nga wax te mooy wàllum dund beeg ak ñàkk nekkiin ba nga xam ne méngoog naag jamono ak dëkk bi lam laaj ak yu demee yooyu yëpp wax dëgg yàlla ñu koy jànkuwante ci wàllum dund bi wàllum nekkiin ba ak wàllum tëddiin ba ak xale ya la nekk ndax daara moom daanaka dëkk bi yaa ma gën a xam bu ko defee ñi ngi sant yàlla bu baax daal alhamdulilah waaye alhamdulilah daal jërëjëf Touré kon lépp loo xamante ne bi ay jafe-jafe la yal na yàlla teg ci loxoom ndax mën nañ ko tuddee jafe-jafe ci bëtu nit ñi waaye du doon jafe-jafe ci ki nga xamante ne bi xam na daara te dund ko kon loolu yëpp bànneex lay doon ndax xale yi ci seen jëmmi bopp sax léeg-léeg di nga ci gis koo xamante ne bi buñ ko yóbboo këram pour mu dem vacances du fa bëgg toog lu yàgg ndax li muy dund ci daara ji moo koy dàqal la muy dund seen kër loolu yàgg nañ koo gis ci daara fii ñaata xalqa ñoo fi nekk ñaata xalqa ñetti xalqa moo fi nekk ak boo ci boolewul xalqa xuruf yi moo ijji yi boo ko ci boolee mu nekk ñeenti xalqa ñaari jàngalekat ak man mi ñett waaye dama boole sama xalqa ak xalqa ijji yi bu defee man ñaari xalqa laa yor rek ci gàttal am na ñaari jàngalekat yi ku nekk yor sab xalqa macha allah waaw jërëjëf daara ji dañuy fay waaw dañuy fay waaye fay la tudd waaye du fay waaw mun nañ ko tuddee fay ndaxte ña cay fay ñu néew lañ macha allah ña cay fay lañ war a fay lu néew lañ est-ce que dafay yàlla daal moo ko yor alhamdulilah alhamdulilah waaw loolu moom yàgg na ci daara daara joo gis bu fekkee fukk la juróom yaay fay te juróom yi ñaar ñoo ciy fay nañ ko war a fayee kon loolu yàgg na ci daara waaye teewul dund bee mi ngi dox ni mu waree waaw alhamdulilah rabbil alamin yàlla mi ngi suturaal ba xale yi xiifuñu maruñu raflewuñ macha allah te itam jéggaani wuñ dara li ñu lekk ak lépp fi lañ koy toggee suñu yaay ñoo koy togg macha allah xale yi daal wax dëgg yàlla liñ naan na muñ dara soxla wuñ dara yi tamit alhamdulilah kon daal ñoom comme bu ñu déggee ñoom jàng rek lañ leen laaj waaw jàng sant ñu leen tëdd nelaw jàng yeewu jàng julli jaamu yàlla kese mu leneen macha allah kon loolu moom jàng fi dina yomb waaw ñaata xale ñoo fi wàcc par at waaw dinañ am yenn saa yi ba 5 wala 6 ci at mi waaw mokkal nag mokkal tamit liñ gën a at mi nga xam ne ëpp na am nañu xafasa kii ñetti xafasa la waaye ren bi ñu ci tawfiq suñu borom incha allah bëgg nañ am lu ëpp loolu incha allah rabbi kon mbokk yi loolu mooy waxtaan wi nga xamante ne bi seqoon nañ ko ak sunu mbokk taalibe sunu xarit imam Khoumeyni Touré ñu présenté woon leen ko sànq nekk koo xamante ne bii it nitu daara la ndax ci daara la juddoo ci daara la màggee daara rek la xam xale yi fii bu ñu mokkalee ndax am na leneen lu ñu war a defee ci biti ndax wala tax dañuy mokkal rek après dem ñibbi. kay moom nga ma fekk sànq sax ma ko doon waxtaan ak benn mbokk. fii nag xale yi ñi ci bëree bëri bu ñu mokkalee seen papa yi dañ leen fiy continuer bàyyi mais dañuy continuer dugg ci franco arabe wala dugg ci beneen école arabe. bu defee ñoom dañuy continuer di nekk fii ñuy mën a garder wala leen suñ mokkal di maraaja maanaam ndax du leen bàyyi ñu dem noonu ndax innama masalu saahibil quran comme ni nga xadis bi waxee bu ko defee ñoom seen programme day dox ci école ba di dox ci daara ji néew na ko xale bu fi mokkal rek daal di jël dongam mu dem donc sa doo mokkalee danga ko fiy bàyyi waaye ci kaw mu neex la bu ko defee mu continuer di jàng ci école ba di ñëw di jàng ci arabe bi ñu tamit lu dugg alxuraan dañ fi jàngal ay ahadis ak yeneen xisas ambiya ak demee noonu dañ koy wax xale yi bu defee ñoom tamit ñi ciy mën a rootaale di taaxiru waale boole ko la ñuy jàng ci école ba chaque guddi ku nekk ci ñoom dina tari juróomi xisib yoo xam ni
man maa la koy téel wala sëñ Abdou téel la ko. macha allah. bu defee loolu nag day bu ko defee day li mu doon fay da koy wàññi. ndaxte dañ ciy sóoraale école bi day xaw a diis ak jamono neexul. dëgg la waaw macha allah alhamdulilah. alhamdulilah kon mbokk yi mi ngi noonu ñu gis ni njàngum alquran bu set am na fi njàngum alquran bu wóor am na fi ci bi riwaayati Hafs an Aasim mi nga xamante ne bi daanaka ñi génération bi mujjee bi nekkoon Fass ay jamonoy 90 jëm ba 2000 daanaka ci riwaaye boobu rek ci kii boobu la ñu mokkale wala ci la ñu jàngee ñoom ñëpp fii ndax yaa ngi am yeneen riwaayaat yu ñu fiy jàng wala ci benn riwaaye boobu rek la ñuy sukkandiku. waaw pour l'instant de ci riwaaye boobu lañ yemagul mooy riwaaye Hafs an Aasim bi nga wax. waaye incha allah bokk na suñuy mbébét. fas yéene ci boolewaat yeneen riwaaya ci xale yi nga xam ne mokkal nañ ñu mel ni riwaayat Shu'ba ak riwaayat Warsh ñaar yooyu daal fixé naa leen. bëgg naa banaa moo yàgg dara incha allah ñu commencé programme boobu noonu. waaye suñu mbébét dëgg-dëgg mooy dem nañ bëgg nañ bay dem ba fi jàngale mboolem riwaayaat yi nga xam ñu koy jàngale. incha allah rabbi saak ngay ñaan yàlla defal ñu ko. incha allah rabbi wàññi boo gis ci benn lay commencé. ndax daara yu mag yëpp ci loolu la ñu tàmbale ci benn dem ba tabarakallahu tey ñu leen di tudd ci yu bare bari kon liggéey bi nga yore liggéey yàlla na yàlla jàppale la ci amiin yal na yàlla taxawu leen ci bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi mi ngi noonu nii la leen ko seen chaîne Shabiba TV di leen ko defale ci alxamis bu nekk mu tegal leen seen émission boo xam ni jotaayu daara yi la tudd fekk daara yi ci seen i ruq mu génne leen wane leen pour nit ñi nga xamante ne bi bëgg nañ seen doom jàng bëgg nañ seen doom xam lan mooy alquran waaye bëgg nañ seen doom am yaru diine ñu génne leen daara yooyu ngir Sénégal yëpp incha allah fépp foo dem rek boo dëkkee foofu it xam ni fii amoon na daara bu ma Shabiba wanoon kon naa fa dem yóbbu fa sama doom tey ku bëggoon andi fii doomam nan lay def ci yan condition lañ fi indee xale ak ban numéro la mën a woote pour bu fi bëggee indi ndongo doomam. waaw mawqi madrasa bi mooy nekk fii ci Parcelles Unité 25 ci mbedd mu mag mi rek. charte yi nag mooy xale bi lépp loo xam da koy soxla rek ci wàllu colin ak fa mu def la muy sol maanaam valise wala sac wala gaal bu ko defee ak lu ñuy tuddee inscription yaakaar naa loolu kese la ak ñaari junni yoo xam ne da ciy jënd blouse ndax dañuy am blouse incha allah macha allah yaakaar naa loolu kese la macha allah léegi numéro bi waa 77 681 36 78 wala 78 mais whatsapp bi 362 48 32 mbokk yi mi ngi noonu yéen a ko gisal seen bopp yéen a ko déggal seen bopp kon ñi nga xamante ne bi ñi ngi fii ci Parcelles wala foo mën a nekk ci Sénégal te bëgg sa doom am njàngum alquran bu set incha allahu rabbi dinañ fi andi ab ndongo mu taril ñu alquran ñu dégg ñun ñëpp ngeen xam ni sëriñ daara yi tooguñu di nelaw sëriñu daara yi tooguñu di fo waaye jàngal nañu xale yi ba ñu mën a jàng alquran bu set waaye jàngin ko ci ni nga xamante ne bii noonu la ko sunu borom subhanahu wa taala joxe woon Jibril mu wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy donnante ba mu agsi ci sëriñ dinañ fi andi ab ndongo ci dënnu xale yi kon ñu ngi leen di gërëm ci loolu bu baax a baax a baax kon mbokk yi mi ngi noonu bu kenn daw wala bu ko kenn raté ndax émission bu am solo la waaye fenn rek nga ko mën a amee muy fii ci Shabiba TV bu leen ko fàtte mukk boo demee YouTube boo defee Shabiba TV di nga am émission bi incha allahu rabbi te bul ko rateeti ndax ñi ngi lay ñaanal ndax alquran saa yoo koy déglu yàlla di la ci bindal tuyaaba kon lii rek jar na bés bu nekk nga koj émission bi alxamis bu jot à 16h pour mën a xam naka ngay def ba njàng alquran bu set wala nga koy déglu ci yi nga xamante ne bii moom nga koy déglu oustaz lan ngay tàggoo. waaw xanaa di leen nuyu rek di leen jaajëfal di leen sant bu baax a baax di nuyu sama naataango yi nga xam ni ñoo nekk ci lii duma ko tuddee métier ndax damay dégg suñu maam suñ Cheikh naan diina du métier damaa xamul nag lu muy def ak boo ko mu xaaral naag waxu maamam ja Sidi Xaaji Maasi loolu naan bashartul amala kullaha illa al ajan te loolu jàngal alxuraan mi ngi ci biir dëgg la kon daal képp koo xam ne yaa ngi ci li ñu nekk rek ñoo ngi lay ñaanal yàlla na yàlla wattu la aar la amiin yaa rabbal aalamiin di lay ñaanal yàlla mu dëgëral la te xam ni metti na jafe na waaye
fa inna maa al usri yusra. asalaamaaleykum. jërëjëf Touré kon ñu bàyyi leen ak rek sunu benn ndongo. incha allah mu tëjal ñu ko ak ay ayat yoo xamante ni yu ñuy mën a bànneexoo la pour tëjee ko émission bi incha allahu rabbi. kon wa axiru daawaana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.